Abdul Ahad Bousso di doomi sëñ Daam Bousso mu sëñ Masamba Kanni di sama doomi nijaay waaye di sama jarbaat ci côté ndeyam waaye nag day sama xarit ndax dama yër xol ba xam ne sëñ bi rek ci ne dafa am lu mu jël ci maam ja lool ci pas-pas bu rëy ci sëriñ bi moo tax lu mu sàkku ci man da ko yomb. wax nga dëgg kuy wax waxu dëgg sa wax ji day dëng arab ba nee na kullu siisanin kabir xad kaana min xablu wallahi la shaqir arab ba nee na kullu siisanin kabir xad kaana min xablu wallahi la shaqir arab ba moom wax na dëgg wax nga dëgg kuy wax waxu dëgg sa wax ji day dëng foo tollu rekk nag di tagg mag ñi yow mat Lamin Jóob dee ci boole ndaw ñi danaa la wax nag ndaw lu am ak taalube ku roy ci ñetti mbër yu am ak taalube tawub Sëriñ Tuuba ba soxna Faatija ak taalubeem lañ wax ne moom daraja ja Cheikh Ibra Fall rek de lañ koy manda xeel Masamba Kanni am ci Cheikh Ibra cofeel Cheikh Ibra Fall moo ne Masamba Kanni cey tey bu doon mag soow mi kon lay kaani ngir dafa am ci sëñ bi nag lu kenn amul sëñ bi di léppam bàcc ndendam la xamul sëñ Abdul Ahad Bousso maram murit nga déeg ba samaam ya naane woon yow sangu nga Cheikh Abdul Ahad Bousso maram murit nga déeg ba samaam ya naane woon yow sangu nga Cheikh Abdul Ahad Bousso maram sëñ daam maram Masamba Kanni baayam Masamba Kanni sëñ Bousso be càmmiñal Maam Jaara kon ni jaay sëñ bi la xamal ku ëpp ak taalube yow sa baay sa maam saw turandoo man mat Lamin xawma ko moom kum naqare kum neex ku gëm sëriñ bi nga gëm ku ko gëm sëñ Laat maram murit nga ku bëgg sëñ Tuuba ku ne nga bëgg ko ndamal sëriñ Tuuba lu ne feeñal nga ko te yaa ngi ni lëcc nag ci biir di mbokk te bu la neexoon doon xalel bu kokku màggal gu Tuuba bu jotee mbaa Poroxaan Abdul Ahad maram du tal lekk ka naan màggal gu Tuuba bu jotee mbaa Poroxaan Abdul Ahad maram du tal lekk ki naan yal na nga doon mag mu Sëriñ Tuuba gërëm yàlla ga yónneen bay gërëm ñu aar këram yow nag Lamin Jóob doomi ñay ñaanal ko wér goddu fan ngir tuuti moom du def ko sëtum Masamba Kanni am ak taalube day mel ne gis ti miñ ci kër ab lawbe sëtum Masamba Kanni am ak taalube day mel ne gis ti miñ ci kër ab lawbe walla nga naa gis naa gëléem ca gànnaar sëñ Abdul Ahad yal nañ ci am ay téeméer walla nga naan gis naa gëléem ca gànnaar sëñ Abdul Ahad yal nañ ci am ay téeméer alhamdulillahi rabbil alamin